Sénégal. Sandiougu dégg ngeen ko mu def jàngat yu ama am solo analyse yu pertinent si mbirum kii di Farba Ngom Tahirou Sarr coow le nag jamono bii bari na lool si ñaar ñi de ginnaaw ba nga xamee ne nag mën nañ ne téewani nañ leen di xaar seeni mbir ana fan lay mujjee mbirum 400 milliards yi nag jamono bii jur na coow lool mu nekk nag loo xam ne doy na waar loolu moom Tahirou Sarr li nga xam ne nag wax na ne mën na kaa joxe ñu bàyyi ku mu ñibbi loolu nag gis ngeen ne coow li si am yëpp mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bii daal yéeme na lool Sénégal ak fi mu toll dafa mel ni daal li premier ministre Ousmane Sonko doon wax wala ñu si bari si patriote yi ñenn si sénégalais yi dañ wax que ni alalu réew mi gars yi dañ ko doon jël di ko pasaree ñi fi ne woon dafa mel ni nag lii di xew mooy koy dëggal ba tax na ancien régime bi ñu si bëree bëri kenn déggatu leen mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool da ngeen Sandiougu loolu ni mel jàngat yu am solo yi nga xam ne amal na ko si waaye tamit mbirum ki nga xam ne moo di Karim Xurum Xax dégg ngeen ko moom it moom position bi nga xam ne jël na ko moom ana lan moo tax muy attaqué gouvernement bi loolu daal moo nekk loo xam ne jaaxal na ñu bari ana lan moo ne si ginnaaw ba moom Karim Xurum Xax àndoon ak gars yi ñu dem ba jël pouvoir mu rocceeku daal commencé di dal seen kaw mu nekk mbir yu doy waar dégg ngeen kii di Abdou Mbow moom it député moom it li nga xam ne tamit yëkkati na ko yéen yàppi si coow li nga xam ne am na mu mel ni que ne nag moom it dafay ànd ak ay gaayam ndax kat nag leen arrivé jamono bi doy na waar lool ñoom ancien régime bi dégg ngeen tamit kii di Maître Ngagne Demba Touré moom it sorti bi nga xam ne tamit daan na koy def loolu lépp nag déglu ngeen kii di Sandiougu mu def si analyse yu am solo waaye jàngat yoo xam ne nekk na jàngat yu pertinent moom Sandiougu comme ni ñu doon ko waxee saa su ne nga xam ne buy def analyse si politique actualité boo ko teewloo rek incha allah lu bëree bëri di nga ko xam te lu bëree bëri tamit dina gindeeku si yow mu nekk di def ay mbir yu am solo si langue politique yi li gënoon a fës nag si semaine bi mën nañ ñëm bokk na si teewu kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr mooy noonu mu nekk nag loo xam ne daal yéeme na lool xaalis bi nga xam ne nag ñu ngi koy tudd daal ana fan la nekk ndax dina génn am déet ba sénégalais yi ku nekk gis ci sa bopp.